nga ne wait what mais nan la mën a gisee nga def live Facebook après mu ñëw foofu di def yenn violation affaire yooyu yëpp yi con yooyu mooy lan moom dafa xam ne ay cuutaang ñoo nekk ci gàlle bi mais ba gaañu la waaw ok léegi dinaa la yónnee 300,000 ok après nga dem faju ji ndax man bëgguma dara lu xool sa yaram ok ok d'accord ci kanam Kau nggak, Pak? Man la satu. Voilà. Fii la doo fi dugg tey jarul nga ma ne xub xëy ba fii doo fi dugg bu ñu waxee rek nga sol sa désiré yi naan na fi ngay seet seetoo fi benn nag fii nag mooy ko. Yow xanaa li ma la jox sama numéro moo tax nga tudd. Soo nekk fii daal du fi dugg tey duggoo ci kër gi. Tey nga maa mayoo jaar. may wala nga jàll laa la wax. Waaw. Papis koo wax ni yow. laal dugg fi sax xam nga dugg fi duggul ci kër gi laa la nga def. bàyyi ji mu dugg fii. ku ne kii li mu solo lii waaw fanaan ma dugg ay dugal. yaay dugal fii. yaay. dugal an ngay dugal. dugal. yaay. stop. naka mu chérie Ça va ma fi. yaa ngi am jàmm. Maa ngi am jàmm. ça va alhamdulilah. Ça va bien. tur bi naka la. Man Satou laa tudd. ah ok yaay Satou Ndiaye bi dugg ci sama live. Waaw waa keroog maa ngi lay gis yaa ngi commenté kay. Man la kay. ça va bien. Ça va naka bien. waa kër Mbaye Fall. ñu fa ñu ci jàmm bu baax. ça va. Ça va bien. ah kontaan naa ci yow mbaa doo xeesal comme man. Déedéet. doo xeesal de. Déedéet. ça va. Ça va bien. ça va bien merci. Man nag dama doon déglu tout le temps. Bëgg la torop rek. ndeysaan ndeysaan. nee na ma gëj la dégg mu metti ma. aywa metti ma torop. ñoo ngi tudd de. ma wër la ba yegg si fii. ah ok yaa fi ñëwoon keroog. Man la waa. Ibrahima wax na ma ko. ñëw naa fi kay benn ngoon. barki démb waa Ibrahima wax na ma ko kay. Man la. pourtant nag yow tax nga sax ma bokk yow mën naa ne yow yaa yokk a tax tey ma reprendre waat live yi parce que bi nga demee rek après Ibrahima dafa ñëw nag daal sama kaw ne ma sa fan si chaque jour ñu ngi commenter affaire yooyu ba tey am na koo xam ne da koo jaral mu jógee kër Mbaye Fall ñëw ba fii looloo tax ma reprendre maa ngi tudd bu baax chéri. War ngeen di xalaat bu baax a baax maa ngi tudd bu baax. loolu moom dëgg la. moom yàlla xam na ni dama laa bëgg. ndeysaan. bëgg rek moo tax ma déplacé wu suñu ndeysaan. kër Mbaye Fall ba fii. dëgg la chéri. pour ñëw gis la. kontaan naa de. kontaan naa torop ndax yow nag waroo di toog parce que da ngay dindi stress. waa gis nga. ndax bu bokkee ci man moom bu ma mee 100 90 yëpp da nga koy dindi. macha allah waroo di toog. macha allah da ngaa war def. bàyyi naa ko. waaw bis ni ki tey moom dootuma toog 2 jours ta live xam nga live chaque jour moom moo mënul di nekk mais de temps en temps léeg-léeg dinay dugg bégal gars yi ak weeru koor gi mais bu weeru koor gi jeexee moom chaque jour damay continuer wax live incha allah. waaye nag na fi keroog sa live bi mujj am naa lu ma metti. waaw ñu ngi say fan si. mais sa copain boobu nag warul di dugal seen relation si ay émission daf ñu war di sóoraale. xam naa ne du sa sago mais métti nañu trop. waaw xam nga ñàkk a xam rek mais bu comprendre doon ci métier bi ma nekk amaana du doxalee noonu mais maa ngi jégaluwaat rek daal maa ngi leen di tubalaat yéen ñëpp daal. waaw maa ngi leen di tubalaat mbaa dootoo fi géej rek nag. du ma fi géej. waaw léegi boo bëggee sax mu ñëw dëkk si. ah dëkk moom ëpp na dëkk moom ëpp na moom. billaay sama yaay dina nangu ndax xam na ni dama laa bëgg. ah. billaahi dina nangu. ah waaw d'accord léegi après dañ may jox sa numéro su ko defee man ma woo la comme ça man dinaa ñëw ba sa kër ñëw seet si sa yaay. waaw loolu neex na de. mu ñëwee ñu waxtaan loolu moom amul benn problème. waaw incha allah. waaye xanaa mun naa ñëw fa taw maa ngi yow. waaw d'accord bàyyi ma def Nafi rek comme Satou ak Nafi moom. waaw benn la xaaral ma def.
mais quand même yaa ngi am jàmm. waaw maa ngi sant yàlla bu baax. ah. te bi moom profil WhatsApp laa koy def. mbaa doo ma ci bëgg a rey yow jamono noir nga de macha allah. bilaay. ah gis nga numéro bi. rafet na kay. macha allah man mii sax moom laa def profil WhatsApp. ndeysaan. Nafi Mbaye. teelal téléphone bi danga wax ak moom. yaa maa ngi lay dégg. sama kër gi damaa bëgg a laaj ndax auberge la wala lan la. ah c'est bon. Nafi Mbaye bi koor bi commencé da nga ne woon ba nga direct te loolu nga waxoon waxatuma nag papa jugee këram am autorisation ñëw fii ne day xeex seeg yow tey marché yoonu marché ba fu ma romb tey sa direct bi la ñuy waxtaane naam sax sa liggéey la duma la ko tere waaye nga am noo koy defee. yaay loolu moom sama fóon la ndax moment boobu papa di ñëw man maa yoroon téléphone def pratique mais dama jaxasoon tellement ba fàtte koo ko loolu moom sama erreur du erreur na fi. waxati ñëw leen ñu ndog Nafi Mbaye. waaw sama eh. xam nga ni sama fans boobu noonu loolu moo fi indi woon sama yaram wax kan sat loolu moo fi indi ci direct bi la doon wax. yaay papa nag mi ngi bëgg a ëppal trop c'est trop gis nga prochaine fois bu ko defaatee dinaa woo procureur parce que li fi am ni dara neexuma ci démb. yaay am na loo ci xamul Ibrahima mii dóor ma ko ba génn gi tëj xeex na fekk Ibrahima parce que dañu day yóbbu sama téléphone. moom ban autorisation la am. yabaate mooy li ma la doon wax nga naan ma Nafi Mbaye bàyyi leen bu ngeen nekkee ci ak nit bu ngeen demee bu commencé am tur bàyyi nit kooku di ko jënde leen lii la papa jikko bi la yor na tey boo fekkewul woon di danga naan man maa sikk yii lay def sama yaay ak yeneen yu bëri dama la ko doon nëbbu parce que ndax la xam naa ni dafa sori ci sa xol mais xoolal lii direct sama fans yëpp connecté mu ñëw di ma toroxal. man ban autorisation la am rek laa xool xaw ma ko. war nga wax ak moom de. sa kii moom sa fan si moom t'en fais pas gis naa commentaire yi Facebook comprendre nañ la bu baax a baax a baax. loolu moom t'en fais pas. yaay li ngeen di wax waxuma ko yaay tegu dafa am genn. mos na yow. Nafi Mbaye wàcce ñu ñu doon. yaay man kan nen nga may defal de. kaat lan nen. bu baax waruma. ñaari nen doo ko romb mu wax noonu. waaw. ah. yaay defara man moom xaw ma ci dara waaye su fi ñëwatee man maa koy lijjanti man. koy lijjanti yow. xanaa ponkal boobu ñëwoon fi Nafi bu fi ñëwatee man maa koy lijjanti. amul problème ma ñëw sama bopp. sa taw yi ka daw sa dàll yi maa la ko indil ah fàtte loolu. yaay gis nga commencé na yaay commencé na yaay. daal di xaw ma jëkkër gi daal di ma commencé kafuma bàyyi li ngay def baax na. waaw moom kanati la woon. moom Omar Sarr. Nafi Mbaye nekkal mag. 400 mètres la daw 400 mètres. Ibrahima. maa ko indi daal di maa ko indi. bàyyi leen heure ndox ngeen di jooyloo kii waaye ñàkk ngeen fay la torop. yaa ngi amoon lu ma rey. ñu day koj papa te moom Omar Sarr ko dàq. Omar Sarr musulaa dàq contraire ba la ñu wax noppil. laaj fu mu jëlee daal la. Ibrahima toogal heure ndox jotati na de baax. Papis jeex na. wuy ma yow. Papis wuy ma yow tamit dañuy kaf rek caatu waay jeex na dégg nga léegi man daggal ma yow soo ma daggalee man dinaa ndox. tey sax yéen yaa ngi dugg palaat bi. caat
nag ñu ndox mu jeex kese am ndax kay aca lekkal na léegi nag mayaat naa la ko lekk yow kese tey kenn lekk Les enfants kaay leen dugg sama yaay ci la bokk